yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen waa daara sopp Serigne Saliou Mbacké seen mbokk Abdourahmane Sarr moo dellu si waat ak yéen di def ak yéen ay waxtaan comme ni ñu ko daa defee waxtaan yi nga xam ni moo jëmoon ci xasida yi di ñaanal ngeen ñaanal di leen ñaan ngeen ñaanal Serigne Saliou Mbacké suñu jàmbar ji suñu borom yokk ay leeram tatas ñu ci barkeem Serigne Cheikh Saliou mi nga xam moo ko fi nekkal suñu borom dëgëral ko kattanal ko ak mboolem ay rakkam ak mboolem donga ba naal bi mu am ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom may ko mu yeggale ko. ñu ñëw ak yéen nag ci xasida yi ba tey mel ni doon nañ fi leeral xasida gës bu fi mu ne ñu ngi bëgg a dugg ci xasida mawaahibu comme ni ko sas bi ni mu ko topp loolu nga xam boo seetee gës bu mooy nekk ci kaw mawaahibu topp ci ñëw ci mawaahibu nag. mawaahibu nag ñu bëggoon cee leeral ñaari daaj yoo xamante ni moo ëpp ci li ñuy jàng ci njàngu mag ñi muy mawaahib bi nga xam ne ñu ngi ko jàngoon 1971 ko soxna Faati Dia ak mawaahib bi nga xamante ni ñu ngi ko jàngoon 1978 kër Sëñ Abdoulaye Jaxate ñaari mawaahib yi ñu mel ni air yi ñaari air la yoo xam ni dañoo wuute lool ba pare am ak sew-sew lool nag ñu fas yéene woon ci am luñ ci leeral rek kem sunu dégg di dongant it booleem koo xam ni yaa ñu gën a xam li ñuy wax rek ñu ngi lay jéggalu te xam ni dañoo jubloo jàng ci lii ñuy wax di ñaan ku ci am lu ko gën a leer nga ñu koy baaxee ndax laabirante lañ ci jublu waaw mu mel ne mawaahibu bi ñaari air la dañuy njëkk a jàng mawaahib bi nga xam ne mooy kër Sëñ Abdoulaye Jaxate buñ ci defee ay bayit ni ñu ko bëgg a tëralee mooy buñ ci riimee ay bayit bàyyi daal di riim ci sëñ soxna Faat Ja ay bayit suñ paree daal di wax ci suñu xalaat mawaahib bi nag boo koy daaj maanaam li gën a not nii li lay gën a gaaw a dugal ci daaj bi moom mawaahib bi suñu kër Sëñ Abdoulaye Jaxate mooy nga daaj ko ci yaxum njàng mi dana gën a mën a indi ndax boo xoolee daaj bi ñëwut waaye boo ko daajee ci yaxum njàng mi rek ci lay gën a mën a ñëwee nga gaaw a dugg ci air bi da ngay def ni bismil ilahi yanmuluhay bila manahi walantihay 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 mel ni Sëñ Ablaye moom noonu nga koy daajee su ko defee ñu daal di def soxna Faat Ja boo koy daaj dangaan bismillahi yanmuluhay bila manahi walantihay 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 mu mel ni benn bayit bi nga xam waxtaan ci ñaari air yëpp mën nañ cee jàngale kem liñ bëgg a jàngale lépp mën nañ ko cee leeral mu mel ni soxna Faat Ja gis nga boo koy daaj bi day xaw a taxañu bismillahi boo defee noonu mooy ci ngay gën a gaaw a duggee ci daaj bi su ko defee nag moom Sëñ Ablaye boo ko daajee ci yaxum njàng mi ci lay gën a gaaw a ñëwee waaye li ci am solo mooy riim bi nga xam ni moom fu moo leen wóotale mooy Sëñ Ablaye boo koy jël seen jëlin bokkul Sëñ Ablaye boo koy jël maanaam ci suuf nga koy jëlee bismillahi da ngay jël ci suuf ba pare way
bu dee soxna Fatou Dia ci kaw nga koy jëlee waaye sëñ Ablaye boo seetee ci suuf nga koy jëlee da ngay gis ni mu ne bismil ilahi yan muluha i noonu mooy riib nga xam ne bismil ilahi nga foofu dafa am tonni bu am solo bu fam mooy bismil i loolu dafa am solo bismil i fokk nga def ko noonu ba pare doo fa taxaw nag ndax boo nee bismil i la boo ko xàjjalee rek njàng mi day diib léegi doo ko xàjjale waaye dafa am benn taxaw boo fay taxaw boo xam doo ko xàjjale bismil ilahi da ngay tonni rek jóg yan muluha i deuxième xabu bi noonu lañ koy jànge yan muluha da ngay mel ni ko i da ngay mel ni ko fa taxaw yan muluha i loolu mënu see ñàkk bila manaahi da ko am bila manaahi foofu naahi waaye li ci am solo mooy bila manaahi ji ñoom ñaar fa lañuy gën a xàjjalikoo ndax bila manaahi sëñ bu dee maayub sëñ Ablaye bi bila manaahi ca miim nga ngay tàmbalee way bila manaahi gis nga miim gi ngay way bila manaahi walantihay moom noonu lañ koy wax dafa may xàjjale yoo xam ne da ci am tey booy doog a jël bayit bi bayit booy jël ci rim bi rek da nga koy tonni bismil ilah dafa ànd ak way yu métti laa bañ def bismil ilah doo continuer laahi yan muluha i bila manaahi walantihay moom noonu lañ koy rime boo keroog muy jeex bu dee sëñ Ablaye bi la sëñ soxna Fatou Dia bi la da ngay gis ni riit bi ca kaw lay jóge bismil ilahi def bismil i du ko def bismil ilahi te du am ay way xàjjale yooyu ma doon wax ci sëñ Ablaye du ko am moom yëpp day continuer ay continuer rek bismil ilahi yan muluha i boobu daa war di gàtt xab boobu warul di gudd loolu yan muluha i bila manaahi walantihay bismil ilahi yan muluha i bila manaahi walantihay nga xam seen xabbu ñoom ñaar seen xabbu bu njëkk dafa am wute seen soxna Fatou Dia def bismil ilahi nga xam moom laa gi day xëcc rek laahi bokkut ak ki nga xam day way laaj ñoom ñaar lu ñu wute kii moom day way laam bismil ilahi moom da koy way kii moom day xëcc laaj rek moom day xëcc laaj rek bismil ilahi ak bismil ilahi du benn boo ñëwee ci ñaari xab itam noonu la ndax sëñ soxna Fatou Dia bu defee bismil ilahi yan muluha i foofu da koy gàttal waaye bu dee sëñ Ablaye la yan muluha i ha i day génn bu dee soxna Fatou Dia troisième xab bi moom danaan bila manaahi bila moom laa gi lay woy ba pare day continuer bila manaahi bu dee sëñ Ablaye la miin gi lay woy ba pare daal koy wàccee bila manaahi ak bila manaahi du benn bu dee walantihaay quatrième xab bi bu dee soxna Fatou Dia naan walantihaay sëñ Ablaye day mel lu fa taxaw walantihaay da koy baaje walantihaay ak walantihaay kon ñoom ñaar loolu mooy seen différence kii day way waaye kii day continuer soxna première xabu bi gis nga ni ko si Ablaye di jëlee dafa am solo boo ko takkee mooy tax nga mën cee yàgg boo ko dul fàtte lu bari rek dana baax ndax boo ko dul way rek da ngay bàyyi daaj bi boo dul def bismil ilahi rek foofu moo lay dugal bismil ilahi yan muluha i bila manaahi walantihay bismil ilahi yan muluha i bila manaahi walantihay noonu mooy riimu sëñ Ablaye bu dee soxna Fatou Dia bismil ilahi yan muluha i bila manaahi walantihay bismil ilahi yan muluha
بلا مناه ولا انتهاء ñoom ñaar loolu moo leen wutale kon wàllu rim bi moom noonu su ko defee dinañ ñëw ci yëkkati bi insha allah